asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di ñaan yàlla dolli jàmm dolli dal dolli naataange si réew mi comme niñ ko ñaanoon rek bi coow li jibee bërki démb yàlla dina dal mu jëntal bi sedd na ndax dañuy wax ne Sénégal toujours dañuy wax ne benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar coow mën naa am yuuxu mën naa am mais tegante dënn moom am na yaakaar duñ fa àgg kon loolu ñu ñaanoon dal am woo si nit ñi yàlla def na ko di leen wax ne Ousmane Sonko xanaa ku ko xamul waaye ku ko xam xam ne xol bi dal na aussi Ousmane ku lewet la wax ji mën naa xumb nag waaye xol bi lu bon new si yéenewul kenn lu bon jàmm la yéen ñëpp kon ñu sant yàlla bu baax a baax a baax démb nag déglu nañ ko fii si Géejawaay dalal ko déglu ko mu indi waxtaan bu am solo mais lañu si gën a neex rek mooy daf ñu conforté si suñ position ndax bi coowu nationalisme jibee def naa si vidéo wax leen ne leen coow loolu mënta prospérer discours boobu dañu ko teg si suuf te loolu la confirmé tamit ndax Sénégal dafa yàgg nekk une terre d'accueil ñépp nekk benn mun du tey la loolu soppeeku la mu wax nag mën nañ ko nangu parce que contrôler entre la sorte moom lu war la kon lii mooy dañu waxoon bërki def rek yàggul mu indi ñëw dëggal ko tey pour lu leen rek Ousmane Sonko lépp lu leen di xalaat si lu baax daanaka jiitu na des kon loolu ngëneel la bu gisee ñu daan xëcc di ñoddi naan lii ñu seen muy ñëw lii rek la woon beneen bi mooy wax na lu am solo si les pôles muy équilibré waat parce que Dakar dafa xawoon na yanu lu diis fokk ñu wàññil ko yan bi nag mooy jël koom-koom bi tasaare ko si gox yi te loolu di yàgg naa ko jujj di leen nag fokk ñu génne nit ñi Dakar pour que sax ne serait-ce que location bi sax wàññeeku te ni ñuy génne Dakar mooy rek la am koom-koom si àll bi ku nekk foo gis sa bopp ni boo fa demee mun a jariñu nga dem ko boo defee Dakar day oyof location dootul cher embouteillage ñu wax dootul am ku xëy di nga dem waxtu bu ko defee loolu day yokk koom-koom ndax retard yi ngeen di gis ni lu bari mooy moo ko yàq kon loolu lu am solo la wàllu artistes yi li mu wax rafet na wàllu art bi culture bi yëkkati ko ba nit ki am dañ ne la il faut s'enraciner avant de s'ouvrir maanaam da ngay samp ba noppi fi nga nekk soo gën a ubbi say bànqaas loolu lu mën a nekk la kon loolu dañ koy rafetlu wax na siit si wàllu culture surtout wàllu tradition sax wàllu cosaan ak li ñu moom ndax nit ki nag boo xamul sa démb doo mën a taxaw tey bay defar sa avenir kon yoon lañu tegaat histoire wax nit ñi li xewoon démb mu leer dafa naa ni ñi def tradition orale ñu ngi fi mag ñu bari bàyyi nañ fi xam-xam bu ñu ko faram-fàccee la Cheikh Anta Diop waxoon dana taxaw dana dëgg kon daal Ousmane amuñu sa pay te nag di delloo njukkal waa Géejawaay parce que démb mobilisation bi gis fii Géejawaay néew na luñ koy gis si tournée yi mu def du ma ne nag ñoo jiitu ñëpp waaye nag buñ doon tànn ñett moom danañ bokk si ñett ñooñu kon loolu lu am solo la di wax ne Géejawaay moom nii la mës a mel moom bu ñu xasee jàpp nañ te it dinañ leen wax ne bu sobee le 17 nañu gañe woon fii si présidentielle dina gañe foofu lu baraw kon yal na yàlla dolli wér dolli naataange dolli jàmm si réew mi di ñaan rek yàlla yokk xewal te li ma leen waxoon rek ne woon naa leen day si kanam tuuti maanaam dugg Sénégal mën naa jafe ndax lu koy waral mooy koom-koom bi dina ubbeeku te nit ñi demoon dinañ ñëwaat te defe naa loolu Ousmane Sonko juñu na ko démb kon yal na yàlla wéral yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla àggale ndax it yaakaar am na te yàlla bu yaakaar tas jërëjëf